ma fooy jaar. ah. xanaa law ba ñu koy dindee ba du fi yàq. waaw dañ koy wàññi. dañ koy gor demal am na dañ koy wàññi dañ koy dindi nii ñoom dañ koy jof. da ngay dugal Fatou nga dindi kii bi waaw xaaral jàll na waaw. garab gi moom daa ñëw fii rek taxaw. gëm yàlla gëm ko rek bàyyi téere yooyu bu la ne kaay ma jox la benn ma def sang la ne baax na jeex na ci kàttanu yàlla yow bis baax am jaasi am jaasi panee ko suul waaw am na mu nga ne mu nga noonu ndax la mu nga noonu déedéet boobu dong la ma nga noonu waaw boobu la waaw boobu paase ko suuf ba këpp woon xam nga fi mu nekk nii fi day sedd kañ yi ñoo fi ñëw. waaw ñoom ñoo koy kii. waaw.
am teel ma gaañ garab gi. am na xam naa yaa ma ci war a gën a amul ay wala Ousmane. nee na yaa ma ci gën a ay yaa ma ci war a gën a ay. yëpp mën nañu ko bëgg seng. man bopp bi métti moom ak sama. waaw sama bopp bi day tourné. waaw ba pare dañu lay defal fàttu nag. xaaral ba pare yéen ci yéen laa jëm si après. damay jékki-jékki daal mu ngi dund ci fer na boobu. kon yaa ma ne ma karo. waaw damaa feebaroon temps yii passé. moom nga jël ci wàllam ñoo koy toog ba mu yàgg rek nga nekk. man damaa jékki-jékki rek damaa jàng nag xasaay ba am lu ma feeñ. waaw. ma feeñ na si laa feebar. loolu nekk de sama doom bi jigéen mais affaire gàllaaj yooyu noo ci mën da ngay takk. waaw waaw. affaire gàllaaj yooyu da koy takk. waaw. ngay dindi lépp ngeen di dindi après dama lay won nag. waaw. ni ngeen di defee incha allah dégg nga. waaw waaw. loolu incha dégg nga ko léegi doy wala. waaw tojal. incha am. tojal. ana bi ñu mujjee génne léegi. moo nekk ah moom nga toj noonu. fuñ koy dugal. fan si fii. boo demee de tane yi ñoo ko suul foofu. ñaata ndaa. ñaari kuréel bi la. kuur. non teel a nekk. sama di peel bi jeex ko ñu bàyyi. teel a nekk ko. ma dama sama benn maam mu ne ma yéen njara-njara yi bu ngeen di peel ngeen di am ay xam. mu ne ko damaa jaaxle rek. teel ma ni toog ba mu yàgg rek ku dof boo wéree sa morom dof. waaw. xam nga day yàq. jinne daa soxor. jinne dafa soxor dugg ci jinne ak ay yaatoon sa bopp. jaaxle rek. waaw loolu nag tey boo jaaxlee yem ci gaa yi liggéey ci wàllu jinne. daan ne la ñoo la jàpp defal lii defal lii rek. dañuy bëgg a dund ci yow. waaw nga dund man kay amatuma dara xaalis yoruma dara nii laa toll dem nag sax ñoom ba mel ni dañ maa bu ma uufee sama njaay du jar. dañ lay defee ci soxor. ñaata cour la woon. ñaari kuur rek naa benn naa ngi noonu. waaw benn ngi noonu waaw mu ngoog mu ngi foofu kay waaw beneen baa ngi. mu ngoog xam naa ñaari kuur la waaw mu ngi nii. jeexaatal ba xam ma fàttaliku de ñaar laa ko teg. waaw ku ma woo pour mu séntu ko moom xamu ci dara moom. ah kooku nag boo xamulee day yàq na. moom moo gën a yokk yàq. waaw loolu moom boo ko defee. dañooy mer ñëw attaqué la def loolu garaaw. parce que bu dee moom fit rek la ci dogal. mu dikk dindi ko moom da lay bàyyi ak boppam bàyyi la ak ñoom nag ñoom ñu mer nag. sama doom yi man ñeent ñu góor ñi ñett dof nañu ñett. seetal ci taxawoon fii wallaay dof na. ñëpp a ngi ci kër gi. waaw waaw li ci des kenn ki moom dafa mu léegi laa ko doon seet damaa fàtte moom mu xëy dem. waaye fu non génne nañ ko sax. génne na ko benn kuréel bi ñaari kuréel bi nii. pour faw na ay garab. léegi dañu koy def nag ci taal bi. waaw loolu nga dóor du moom beneen du beneen loolu. wala xeer la ndaar la. waaw.